بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهدى أما بعد. ñongi sant borom bi subhanahu wa ta'ala di julli ak selmal yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. yàlla na ko yàlla jàmmal te sotti ko xéewal ak i barkeem moom ak njabootam ak mboolem saxaaba yi àndoon ak moom ak képp ku jaar ci seenum njub. ginnaaw loolu mbokk yi ñoo ngi am mbégte di dellusi ci suñu waxtaani koor muy keppaaru koor di jotaay yi ñu amal ci biir koor gi di waxtaan ak sharha li nga xamante ne moom mooy buntub koor ci téere bi di al mulaxas al fiqhi bu suñu cheikh al allaama Saalih al Fawzaan. yàlla na ko yàlla subhaanahu wa taala sàmm te wattu ko te saxal ko. tey nekk suñu jotaay bu juróom ñaareel ñuy dugg ci buntub ñaareel bi bunt bi cheikh bi buntal tudde ko muy bunt bi wax ci tàmbali wooru bis bi ak njeexitalam. di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu may ñu xam-xam buy jëriñ. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما رب زدني علما وفقها وحكمة وتوفيقا وسدادا وهدى وتقا اللهم فقهني في الدين. قال شيخنا حفظه الله تعالى ومتعه بالعافية وختم له ولنا بالحسنى: باب في بدء الصيام اليوم ونهايته. cheikh bi mu ne buntu buy leeral buntu ci tàmbuleeg wooru bis bi ak njeexitalam. cheikh mu ne yàlla subhanahu wa taala nee na: qaala allahu taala uxilla lakum laylata alsiyaami arrafathu ila nisaikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. آية بيدي ñëw di leeral li nga xam ne moom mooy tàmbaleek woor ci bis bi ak jeexitalam ci bis bi. ban àpp lay jeex, fan la ko war di tàmbalee ci bis bi ak fan lay yem. aay wi ñëw tamit di nasx li nga xamante ne ni yàlla subhanahu wa taala ko yoonaloon ci bi ñu sooga yoonalal koor. cheikh bi mu ne: qaala al imam ibnu kathir rahimahullah: hadihi ruxsatun min allahi taala lilmuslimin wa rafcun lima kaana alayhi al amru fi ibtidaai al islam فإنه كان إذا أفطر أحدهم إنما يحل له الأكل وشرب والجماع إلى صلاة العشاء أو ينام قبل ذلك. الشيخ من الإمام ابن كثير رحمه الله مي إمام المفسر دي مفسر بو مكبوب نخم نينا لي أيفل لغو يالله سبحانه وتعالى دفل جلدني أكو يكتي لو خمنتنني moom lañ yoonaloon ci tàmbaleek lislaam ak bi ñuy tàmbali di sooga yoonalal lii di koor. li nga xamante ne moom moo nekkoon mooy nit ki bés bu wooree ba heure dog jot, bu dogee li nga xamante ne nii mooy dagan ci moom mooy lekk ak naan ak sëy, ànd ak sa soxna sëy. loolu day dagan ba keroo julligee. su julleegee walla mu nelaw, bu boobaa day dugg tàmbaliwaat koor ga ba ca beneen guddi ga. bu defee benn ci ñaar yooyu mu julligee walla mu nelaw, bu boobaa day duggaat ci koor gi ba ca keroog jant bi di soo ca beneen bis ba ci beneen bis ba. kon tàmbaleek lislaam loolu moom moo amoon. moo tax al imaam ibnu kathir rahimahullahu taala bi mi tafsir aaya bi nee na li nga xamante ne ni moom moo tax a wàcc li nga xamante ne moom mooy aaya bi, imaam ibnu kathir tudd ko ci tafsiram suratu baqara mi tafsir aaya bi di aaya 183 al imaam ibnu kathir nee na lii ak woyafal la
gu yàlla subhanahu wa taala woyofalal jullit ñi yëkkati li nga xamante ne nii moom moo nekkoon ca tàmbaleeg lislaam ba ñuy soog a yoonalal koor. imaam ibnu kathir nee na ca booba nit ki bis bu dogaan li nga xamante ne moom moo dagan ci moom muy lekk ak naan ak ànd ak sa soxna nee na loolu day yem li nga xam ne moom mooy julli gee wala bu nelawee. kon ci jamono ju njëkk ji bi ñu soog a yoonalal koor jullit bi kon diggante timis ak gee kese la daan am waxtu ngir dog, waaye bu jullee gee rek wala mu nelaw boobaa duggaan na ci beneen bésu koor gi, du sañ a lekkaat wala mu sëy ak soxnaam wala mu naan lu dul ca bu jant bi sowee ca beneen bés ba. al imaam ibnu kathir nee na loolu ci tàmbuleeg yàlla subhanahu wa taala yoonalee loolu nee na loolu dafa nekkoon lu xaw a diis nga xam ne moom mooy saxaaba yi. al imaam ibnu kathir nee na ar rafaf yàlla subhanahu wa taala nee na daganal na leen ci yéen guddi weeru koor ngeen sëy ak seen soxna. imaam ibnu kathir nee na ar rafas huwa al jimaa, ar rafas moom mooy al jimaa te mooy ànd ak sa soxna. te li rot ci li nga xamante ne moom moo tax aaya bi wàcc muy sababu nuzulul aaya te moo tax aaya bi rot, al imaam al buxaari rahimahullahu taala génne na ko, daarimi tamit génne na ko, ak ahmed ak abu daawud ak tirmidi an nasaa'i génne nañ ko ci muy xadis bu ñu toxale ci al bara ibnu aazib radiyallahu anhu yal na ko yàlla subhanahu wa taala gërëm. nee na kaana asxaabu محمد صلى الله عليه وسلم إذا كان رجل صائما فحضر الإفطار فنام قبل أن يفطر لم يأكل ليله ولا يومه يعني اليوم الثاني حتى يمسك. neena saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu wooraan ci bi ñu soog a yoonalal koor ba waxtu li nga xam ne moom mooy dog daal di jot, nee na kenn ci ñoom bu nelawee wala mu julligee te fekk ndoguwul, nee na bu boobaa day continuer wat ba ci beneen guddi gi. kon app bi ñu amoon ngir dog ko ak def li dagan ci ñoom te mooy lekk ak naan ak ànd ak sa soxna mooy diggante bi nga xamante ne ni moom mooy timis ak gee. waaye ku ci nelaw wala nga julli gee noonu ngay continuer ba keroog jant bi di soo ca beneen guddi ga. al imaam ibnu kathir nee na li tax aaya bi yàlla subhanahu wa taala wàccee aaya bi nee na al bara ibnu aazib dafa nettali ne saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu wooraan ba dog jot ku ci nelaw wala nga julli gee lu mooy ngay dog wala ngay lekk, nee na boo nelawee wala nga julligee même bu fekkee lekkoo dara bu boobaa noonu ngay continuer waate ba keroog jant bi su soo ca beneen bés ba. al imaam ibnu kathir mu daal di nettali tamit daal ne ki ñuy wax xays ibnu surma al ansaari kaana saa'iman dafa wooroon benn bés te bi mu wooree dafa dem di liggéey ci li nga xamante ne moom mooy ay toolam, di liggéey ci fi nga xamante ne moom mooy ay toolam. nee na bi waxtu ndogu jotee mu ñëw këram fekk fa soxnaam, mu laaj soxnaam ndax am na aw ñam mu nekk këram. soxna si ne ko déedéet, waaye dina génn xoolal la loo xamante ne ni di nga ko lekk. bi soxna si génnee di ko lijjanti lu mu lekk moom mu nelaw, muy Xays ibnu Surma al ansaari daal di nelaw. nee na bi soxnaam demee ba lijjantil ko ñam dellu si fekk ko mu nelaw, mu ne ko yow de perte ñeel na la ndaxte nelaw nga. te jamono jooju bi ñu soog a yoonal koor su dog jotee boo nelawee wala nga julligee amoo sañ-sañu lekk wala nga naan wala nga ànd sax soxna. nee na bi ñu demee ci beneen bëccëg gi ba bëccëg gi xaaj xiif bi sonal ko, nee na mu daal di xëm. nee na bi ñu demee ñu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la yàlla subhanahu wa taala wàcce aaya bi nii ngir woyofalal jullit ñi nga xamante ne dina am sañ-sañ guddi gi yépp mën a lekk mën a naan mën a ànd ak seeni soxna ba keroo fajar gi di fenk, nga xam ne bëccëg gi la yi woor guddi gi ñu dog ko. waaye li ñu yoonaloon bis islam di soog a commencé mooy dañ daan woor bëccëg gi woor guddi gi liñ ci amoon rek mooy diggante timis ak gee. nee na bi may wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la yàlla subhanahu wa ta'ala wàcce aaya bi ne uhilla lakum daganal nañ ci yéen guddig weeru koor ngeen sëy ànd ak seeni soxna ba fi yàlla subhanahu wa ta'ala di waxe ne man ngeen a lekk man ngeen a naan ba ngeen xamee li xam ne moom mooy leeraay bëccëg gi ci lëndamaayu guddi gi. loolu la yàlla subhanahu wa ta'ala namu ci al xayt al abyad min al xayt al aswad min al fajr. nee na bi yàlla subhanahu wa ta'ala wàcce aaya bi saxaaba yi daal di kontaante gu tar gu màgg
imaam al Buxaari tamit génne na même xadis boobu noonu. imaam Buxaari nee na jullit ñi li ñëw ci yax bi imaam Buxaari toxal nee na qaala Ali ibn Abi Talha an ibn Abbas qaala kaana almuslimuun fi shahri ramadan ida sallu al-ishaa xurima alayhim an-nisaa wat-tacaam ila misliha min al-xaabila thumma inna unaasan min al-muslimiin asaabu min an-nisaa wat-tacaam fi shahri ramadan ba'da al-ishaa minhum Umar ibn al-Khattab fa shakaw dhalika ila rasulillah sallallahu alayhi wasallam. nee na bi ñu soog a yoonalal koor ci lislaam jullit ñi bi ñu lekkee bu ñu dogee nee na bu ñu julleegee mooy ànd ak seen soxna day xaram ci ñoom ak lekk ak naan ba ci geneen guddi gi. nee na ñenn ci jullit ñi nee na ñu yegg ci seeni soxna tamit daldi naan ci ginnaaw bu ñu julleegee ba pare. nee na bokk na ci ñooñu Umar ibn Khattab nee na bi ñu demee ñu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la yàlla subhanahu wa ta'ala wàcce aaya bi ne alima allahu annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum fa taaba alaykum wa afa ankum. aaya bi ne yàlla subhanahu wa ta'ala xam na ne ñenn ci yéen doon nañu def lenn ci li nga xamante ne ni tere na leen ko te mooy ginnaaw bu ngeen julleegee wala ngeen nelaw ngeen lekk ci guddi gi wala ngeen ànd ak seeni soxna. waaye nee na yàlla subhanahu wa ta'ala jéggal na leen, yàlla subhanahu wa ta'ala baal na leen, léegi mën ngeen ànd sëy ak seeni soxna ci guddi gi weeru koor. kon ci tàmbaleeg lislaam loolu moom moo amoon, mooy ne jullit bi bis bu dogee rek, bis bu nelawee wala mu julligee lekk ak naan ak ànd ak soxnaam day xaraam ci moom. wax bi mu wax ci aaya bi ne wa kulu washrabu xata yatabayana lakum alxayt al abyad min alxayt al aswad min alfajr thumma atimu siyaama ila al-layl, loolu mooy ne yàlla subhaanahu wa taala daganal na ci jullit ñi ñu lekk ñu naan ñu ànd ak seeni soxna ci guddig weeru koor, ndax bi koor di soog a tàmbali dafa xaraamoon bu ñu julleegee ba pare wala ñu ku nelaw nga lekk ci li des ci guddi gi ba keroo geneen guddi gi di ñëw. kon yàlla subhaanahu wa taala dafa daganal ñu sëy ak seeni soxna lekk ak naan ci guddig weeru koor ba keroo lii di leeraayu suba gi commencé dugg, lëndëmaayu guddi gi commencé dàqu. moo tax yàlla subhanahu wa taala tudde ko fii alxaytul abyad te mooy wëñ gu weex. bu ngeen demee ba ràññee li nga xam ne moom mooy wëñ gu weex ci wëñ gu ñuul, waaye lam fa namm mooy li nga xam ne moom mooy leeraayu bëccëg gi ak li nga xam ne moom mooy lëndëmaayu guddi gi. moo tax yàlla subhanahu wa taala bi mu waxee ne min al fajr xatta yatabayyana lakum alxaytul abyad min alxaytil aswadi min al fajr, loolu min al fajr boobu noonu day gën a leeral li nga xam ne moom moo jiitu. mooy wane ne yàlla subhanahu wa taala lim na mu fi mooy lekk leen naan leen ba keroo ngeen di ràññee leeraayu suba gi ne mi ngi commencé dugg ci li nga xamante ne moom mi ngi commencé muur li nga xam ne moom mooy lëndamaayu guddi gi. saxaaba bi naan Sahl ibn Saad nee na aaya bi mu wàccee yàlla subhanahu wa taala ne kulu washrabu xatta yatabayyana lakum alxayt al abyad min alxayt al aswad. aaya bi mu wàccee yàlla subhanahu wa taala ne lekk leen naan leen ba keroo ngeen di ràññee li nga xam ne moom mooy wëñ gu weex ci wëñ gu ñuul ci fajar gi. te boobu yàlla subhanahu wa taala wàcceegul baatu min al fajr, yàlla subhanahu wa taala wàcceegu ci loolu rek lii rek moo njëkk a wàcc wa kulu washrabu xatta yatabayyana lakum al xayt al abyad min al xayt al aswad avant yàlla subhanahu wa taala di wax min al fajr. ñenn ci saxaaba yi xamuñu woon lan la yàlla subhanahu wa taala namu ci aaya boobu noonu. ñenn ñi dañ doon jël li nga xam ne moom mooy wëñ gu weex ak wëñ gu ñuul di ko teg ci seeni njëgënaay di suñ demee di lekk ba naan bu ñëwee ba di xool ndax mën nañoo xamee wëñ gu weex gi ak wëñ gu ñuul gi. ñenn ñi di ko takk ci li nga xamante ne moom mooy seeni tànk ngir mën ko xàmmee, su demee di lekk di naan ak a naan ba keroog muy xàmmee ñaari wëñ bu boobaa mu dagg li nga xam ne lekk. bi yàlla subhanahu wa taala wàcce nag beneen baat bi te mooy minal fajr, muy lekk leen naan leen ba ngeen ràññee li nga xam ne moom mooy wëñ gu weex ak ci wëñ gu ñuul ba keroog fajar, ci la ñu xamee ne yàlla subhanahu wa taala li mu ca namm moom mooy guddi gi ak bëccëg gi. nee na Adiy ibn Xaatim dafa wax ne aaya bi mu wàccee muy kulu washrabu xatta yatabayyana lakum alxayt al abyad min alxayt al aswad ila al fajr, nee na dafa jël li nga xamante ne moom mooy wëñ gu weex ak wëñ gu ñuul mu def ko ci suufu njëgënaayam di ko xool di ko nemmeeku di xool ndax dina ràññee ban bu weex bi ak bi nga xamante ne moom mooy bu ñuul bi. nee na ba mu xëyee mu nettali ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ya rasulallah man ka def naa nangam. nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ne moom def na ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko
fekkee loolu nga def day kon de sa njegenaay lu yaatu la c'est-à-dire lim si jublu mooy leer ay bëccëg ak leeraayu ak lëndamaayu guddi bu fekkee mën na sa njegenaay kon lu yaatu la. kon ñenn ci saxaaba yi lii bi mu wàccee ñoom liñ ci déggee woon moom mooy li nga xam ne moom mooy wëñ gu weex ak li nga xamante ne moom mooy wëñ gu ñuul. kon gis ngeen saxaaba boobu noonu bi aaya bi wàccee ñoom dégguñu ko woon comme li ci yàlla subhanahu wa taala jublu waaye ñoom dañu jàppoon ne da ngay jël wëñ gu weex ak wëñ gu ñuul. moo tax kenn ci saxaaba yi moom da doon continuer di lekk di naan teg li nga xamante ne moom mooy wëñ gu weex ak wëñ gu ñuul ci njegenaayam di ko xool ndax dina ko mën a ràññee ndax lëndëm gi. ba mu yeewoo mu nettali ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko sa njegenaay de kon lu yaatu la bu fekkee mën ngaa teg li nga xamante ne moom la yàlla wax ci aay bi mul al xaytul abyad te yàlla mi ngi ci namm li nga xamante moom mooy leeraayu bëccëg gi nga teg ko ci sa njegenaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko fekkee loolu mën nga ko kon sa njegenaay lu yaatu la. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam tontu ko kafaale ko nekk kon de sa njegenaay lu yaatu la parce que bu fekkee li nga xam ne moom mooy leeraayu guddi gi ak leeraayu bëccëg gi ak lëndamaayu guddi gi kenn mënu ko xajul sax ci nekk boo ko doon tàllal nu muy toll. moo tax yonent saa sallam ne ko kon de sa njegenaay lu yaatu la. naam te fii ni liñ ciy jàngi rek ak li nga xam ne moom mooy leer fii mooy ne doomu aadama jullit bi ak fu mu lu mën di toll ci wàllu luxa gis nga saxaaba yi nañ na ñoom ay arab pire lañ ñu nàmp arab waaye bi aaya bi wàccee ñoom liñ ci déggee ak li ci yàlla subhanahu wa taala namoon bokkul woon. moo tax nit ki même bu fekkee imaam la ci wàllu langue arabe du indépendant ci li nga xamante ne moom mooy wala muy dugal ay xalaati boppam ci firi li nga xam ne moom mooy alquran waaye alquran dañ kaa war a firi ci alquran dañ koy firi ci alquran wala alquran ñu firi ko ci li nga xam ne moom mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam parce que sunna dafa ñëw di leeral alquran muy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala ñu firi alquran ci li nga xamante ne moom mooy waxi saxaaba yi nga xamante ne nii ñoom ñoo jëlee li nga xamante ne moom mooy firi alquran jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam direct. gis ngeen saxaaba bi ànd ak ne moom arab la nàmp dégg ko waaye aaya bi mu wàccee dafa indi jafe-jafe ci ñoom ñu dégg ci leneen lu dul li nga xamante ne moom la ci yàlla subhanahu wa taala namm. yàlla subhanahu wa taala ci la soog a leeral ne li mu jublu ci alxayt al abyad wal xayt al aswad min al fajr mooy leeraayu suba gi ak li nga xamante ne moom mooy lëndamaayu guddi gi. kon yàlla mi nga xamante ne moom moo wàcc alquran moom moo ñëw leeral ko waaye yàlla moomu tamit moom moo def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk koo xamante ne nii day leeral li nga xamante ne moom mooy alquran. kon yàlla dafa def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy ab leeralkat waaye moo tax yàlla subhanahu wa taala wax ci alquran wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnas ma unzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. yàlla di wax ci alquran ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla wàcc na ci yow li nga xam ne moom mooy dhikr te mooy sunna ngir nga leeralal leen li ñu wàcce ci ñoom te mooy alquran. kon sunna day ñëw di firi li nga xam ne moom mooy alquranul karim di ko mottali di ko gën a leeral. kon cheikh bi mu ne ci li jotoon a am ci li nga xamante ne moom mooy bi ñu soog a yoonalal koor ci tàmbalik lislaam cheikh bi mu ne fa mata naama aw salla al isha xaruma alayhi taam wa sharaab wal jimaa ila layla al qaabila. cheikh bi mu ne boobaa bu nelawee wala mu julli gee rek lii di lekk wala naan xaraam na ci moom ba keroo beneen guddi gi. cheikh bi nee na ñu am ci loolu li nga xamante ne moom mooy loolu xaw a diis ci ñoom nee na ci la yàlla subhanahu wa taala wàcce aaya bi ñu kontaan lool yàlla subhanahu wa taala daal di daganal ñu lekk ak a naan ci li nga xam ne moom mooy guddi gi ci waxtu wu leen neex ci guddi gi ba keroo fajar gi di fenk. cheikh mu ne dina leere ci aaya bi nag dinañ jële ci aaya bi nag dinañ ci xamel tàmbaleeg li nga xamante ne moom mooy koor ci bis bi fan lay tàmbalee ak fan lay yem. dinañ ci jële tàmbaleeg wóoru bis bi ak njeexi telam. cheikh bi mu ne fa bidayatuhu min tuluu alfajri thani. cheikh bi mu ne tàmbaleeg wóoru bis bi bu fajar gu dëgg gu fenkee te mooy ñaareelu fajar gi cheikh bi nee na mi ngi jeexee ci bu jant bi soowee. kon dañuy yem foofu noonu ba ëllëg ñu mottali li nga xam ne moom mooy buntu bi. subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.